ba li mu yéene suñu borom defal ko ci lu kawe jortam barakat Cheikhul Khadim. di ziyaare bu baax jawriñam di ko nekkal Daarul Xudoos di Sëriñ Ahmadul Muxtaar di ñaan suñu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram ba ni ko mag ñi bàyyee mu di ko sàmm yàlla bu ci dara suut yal na ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ñi doon mébal di barakat ci Cheikhul Khadim. di ziyaare bu baax a baax jawriñ yi Daarul Xudoos Sëriñ Cheikh Mbàkke Madina di ziyaare jawriñ yi barab bi di kilifa ko soxna xarimaam di Sëriñ Cheikh Mbàkke Ali di jaare la sunu nuyoo ci kilifa jataay bi di Sëriñ Xaadim ak mbokk yi mu fi bokkal nekk kenn ku nekk ak nuyoo akub ziyaar bu méngoo ak wàccuwaay yi la sunu borom jox. di ziyaare waa fédération Mawaaridul Asfiya ak mboolem bunti kër yi Cheikh Mouhamadul Moustapha yi fi nekk yëpp ñu ngi leen di ziyaare di leen ñaanal yërmande suñu borom ak njëggalam barkeb Cheikhul Khadim. di ziyaare bu baax a baax suñu jëwriñ Sëriñ Xaadi Jaxate di ko ndokkeel bu baax di ko sargal ci taxawaayam ci toolu alquran xam ni mooy toolu Sëriñ Tuubaa te borom yàgg naa wax ni koy bañ ma añ wàcc la bu ëllëgee na nga xëy ci sa tool bañ koy laaj lu sa tool ñu ne alquran mooy sama tool. kon noo ngi lay ndokkeel bu baax a baax te di la ci sargal tey ñaan suñu borom dëgëral la ci ba li nga ci yéene suñu borom dafa nekk lu kawe njort te nu fekk lépp barkeb sëriñ bi. di jëkkante ak waxtu wi di jégalu bu baax a baax nag ci tardement bi am ci waxtu wi te lépp rek am yi ci noonu donc koy jégalu bu baax a baax waaye di sof suñuy kàddu fi Sëriñ Xaadi Jaxate bàyyee kàddu gi te mooy fàttaliku ak fàttalante ngir soññu ak soññante ngir bàyyi xel lii nu mag ñi bàyyee nu koy sàmm te nu bëgg a copier te ñu jiitu woon seeni taxawaay ba mu agsi fii mu agsi. loolu rek moo tax mbokk yi woote jataay bi ngir fàttalante ci bu baax te lu jamono laaj la lu am solo la itam ndax dana nu dimbali ñun ndaw ñi nga xamante ni yëf yi dox na ba ak si suñu loxo waaye dana soññ itam li fi des ci aw mag te àndoon ak waajur yi ba mu agsi fii mu agsi ngir ñi ñëw sunu kanam ñu am lu ñu teg ci seen loxo. kon ndono lañ koy tudde waaye du ndono dénkaan la ndono moom yaa ko moom bu la neexee wàcc bu la neexee may bu la neexee jaay dénkaan nag danga koy sàmm ba teg ko ci yeneen loxo ndax dañ koo sàmm ba mu agsi ci yéen. loolu moo tax jataay bi di jataay bu am solo muy jataay boo xamante ni nii jataayu fàttaliku la te bokk yi ngor li muy rëy rëy ci biir fàttaliku lay fanaan. nit bu dul fàttaliku ñaare du am ngor. fàttaliku nag mooy bàyyi xel ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon te ñun ñu dëkke seenu gent ba pare yor seen deret ñu tedd ci seenub liggéey ñu dund ci seen barke ba pare di ca sam kon ñooñu ameel nañ leen bor. bor bi mooy suñu wéetee di leen ñaanal suñu wéttali ko di leen waxtaan fàttaliku seen jikko yu rafete fàttaliku seen jëflante mu rafetoo fàttaliku seen yitte ju kawe ja nga xam ne moo fi bàyyi lii fi nekk muy dox ba agsi fi. ndax Sëriñ Muusaa daa wax ne fu lu baax ni ku baax ko fa yóbbu waaye bu fa saxee nag ab defarkat a fa nekk. ñu kon sunu bàyyi sunu maam yi seen jaan wàcc na lañ fi fekkoon ci lu baax porté nañ ko sàmm nañ ko dundal nañ ko yokk nañ ko àndoon ko nag ak seen kilifa ya nga xamante ni ñoom lañ jamonoon teloon. loolu bu ñuy fàttaliku mel na ni lu am solo la lu mat a bàyyi xel. ñu gis ni ndono
mën naa doon ndonol deret, mën naa doon itam ndonol pas-pas. muy bàyyi fi njaboot boo xamante ne ni njabootu deret la, ñu continuer sàmmal la li nga fi bàyyi, wala mu doon njaboot boo xamante ne ni ay doom la yuñ la jural nga bàyyi leen fi, ñu continuer sàmmal la li nga fi bàyyi. yooyu yëpp daje na ci. waaye nu gis ni itam ni du lu bees ba lislaam tàmbalee ba léegi te Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba sunu jon di tey jii fu mu àgg doona ko fi yóbbu, mooy ñu laxasaayu rek taxaw fas yéene du laal suuf. loolu nag jamono laaj na ñu waxtaane ko, fàttalante ci, ngir nun ñi ñu gën a laxasaayu te xam ne responsabilité bi ci suñ kaw la aju ba keroog mu nuy weesu. lu gis ni nag ndono mën naa farlu lool ba lañ ko joxoon mu yóbbu ko ci étape boo xamante ni mën naa am sax nga fàtte ña ko tàmbale woon ndax seenut góorgóorlu ak seenut farlu, waaye mën naa réere it ci say loxo ba mel ni dara musu fa nekk. yooyu yëpp mën na am, benn bu ci nekk jamono jàngale na ko. loolu mooy tax ñu tànn tomb bi ngir sax gi ak continuité bi mën a am, waaye itam fexe ba beneen bi ci des du fi am place. moo tax may wax ni aw xal bu amee ay bokk te am ngelaw mën naa gën a boy taal buñ ko tibbewoon. ay xal bu fekkee am na ngelaw te ami bokk mën naa gën a boy taal buñ ko tibbewoon. loolu mooy kopp kum ci man di doon nga wuutu nit ci barab, am na yitte ak pas-pas booy doxe boo xamee tuuti ci kanam ka nga wuutu woon dee sutu ko tudd. aw xal nag ay mbokkam mooy matt mbaa këriñ. aw xal moom bu amee matt mbaa këriñ ak ngelaw mën naa bon. ngelaw li nag mooy yitte. kon ab sëriñ ay bokkam mooy taalibe. su taalibe takkoo te am pas-pas tuut ci kanam mënatuñu ñoo bañ a tudd ñetaaloon taal bi ndax seenu góorgóorlu ak seenu jàmbaar. waaye am na nu ñuy doxe itam nag ku siggi say rankoñ sotti ku sa xel dem ci ñu ko tàmbali woon, ndax doxin mu ñàkk a tege ci aw yoon. waliyaasu billah, yàlla suñu borom musal ca loola, ndax lii lu am solo la. ji kër nag loolu lu fi yomb ba waxtaane la loolu, waaye dañuy dellu gannaaw tuuti rek tàmbale ku ca jël benn lislaam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwu fi ndonol deret lu wuutu gannaawam ngir doxal ko, waaye ndonoy pas-pas la fi bàyyi. fu lislaam àgg ñoom ñoo ko fa àggal, ñu dox ca doxin wu wér, teg ca seen bakkan ba suñ borom defal leen ca ndam. lam leen ca defal mooy bu laajee bakkan ñu teg ci seen bakkan, bu laajee alal it ñu def ci seen alal ngir sàmme ko ndono liñ leen bàyyeel, ndax daa war a continuer wër sa taxaw. ba kenn ku ci nekk gis na saxaaba yi gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ñu dunde, muy dundin woo xamante ni ni wu tege ci yoon la, muy continuité mission bi yonent bi yoroon, ndax loolu moo ko accéléré fi. waaye taarix jàngale na ñi ko wuutu gannaawam ba agsi ci sunu jàmbaar ji nga xamante ni histoire mus sa jàngale ku mel ni moom muy Sëñ Tuubaa, nga xam ni nekkut te ña ko jiitu ñi ñëw gannaawam itam ku mel ni Sëñ Tuubaa nekku ci. waaye ñu gis njaboot gim fi bàyyi muy njabootu deret, njaboot gim fi bàyyi muy njabootu pas-pas, taxawaay yi nga xamante ni ñoom moom lañ taxaw ba yoon wi agsi fii mu agsi.
loolu itam aw bind la boo xamante ni mag nay bàyyi xel di ko xalaat ak di ko geestu, ndax giliñ la ko soññi gannaaw la ko dox. faw ñu bàyyi xel démb ngir mën a dox tey doxin wu jëm kër woo xamante ni ëllëg ci si biir buñ fi jógee histoire dana ko jàng. ndax maam Cerno Birahim daf daan wax ni adduna ci ay rëdd lay mujj, ci ay rëdd képp lay mujj, fexeel ba lu kenn gën a rafeti rëdd, waaye adduna moom ci rëdd dong lay mujj. mooy lépp adduna lay mujj di ko nettali, te rëdd yi weesuwut ñëw fii la gane adduna, fii la nekkoon, fii lañ ko rob, mënu ko weesu. mu ne kon fexeel bu la kenn gën a rafet ay rëdd. mag ñi pas-pas yooyu lañ amoon. ñu gis ne Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bi yàlla dogalee mu taxawal lii mu taxawal ci circonstance yi mu ko taxawal ak jafe-jafe yi nga xamante ne ni moom la jéggi ba taxawal lii mu taxawal, su fekkonte ne ni bàyyiwu fi ndono yi mu fi bàyyi, nun buñ dikkee dañuy jàng Sëriñ Tuubaa ci histoire mooy jaar na fi année sàngam ba année sàngam, comme niñ ko jàngee ci ñeneen ñi ci des. day wax ni Sëriñ Tuubaa fekk na fi ay jàmbaar ci toolu lislaam waaye ab taaw la leen gën mu laxa saayu ndonal Sëriñ Tuubaa li mu def ko flam boobu yëkkati ko ca kaw, waaye nag ànd ko ak ñin ko war a ànd. loolu itam faw ñu bàyyi ko xel, mooy kenn mënta beru dem, li fi nekk dañuy ànd yóbbu, waaye kenn képp mënu ko yóbbu. ànd bi nag ànd bu sincère lay doon bu tegi ci dëgg, mooy tax liggéey bi mën a dem ci kanam. loolu itam faw ñu bàyyiwaale ko xel ngir buñ bëggee doxi ñuy maase. nga gis ni ñoom muy sëñ Modou ñi mu bokkal ak mag mi gàddaayoon fekk si Sëriñ Tuubaa, ñoom ñëpp ñoo àndandoo takk ko doon wenn say, ka war a jiitu ka ca war a topp ca, ñu yanu say wi ba yóbbu ko fu gën a kawe fa jamono jàppoon ni say wi dana faag. ndax say wi kat bari na ñu doon wax ni tàkkal mboof la du sori, génneet bi mën naa jóg waaye ci fay la jëm. loola nag bu ñu toogee tey ñi ko yor war na ñoo xam ne baat booba lu dëgg waaye du fi jóg. baat la nag boo xamante ni bàyyi giñ koy bàyyi xel mooy tax ñuy soññ, ndax jom ba jom jeex mooy bañ a des ginnaaw rek mooy jom du dara lu loolu rek mooy jom, mooy bañ a des ginnaaw. moo tax ñu war a gën a góorgóorlu, gën a laxasaayu ngir sàmmal mag ñi seen ndono li nga xamante ni moom lañ fi bàyyi. ñu gis ni suñu xoolee ci biir dund lu mag ñooñi dañ ci gis ay bind yu baree bari yoo xamante ni ñun suñu dund dana ko soxla, dana ko laaj ci barab yi ñu nekk. benn mooy mag ñooñi suñ nee suñ mag ñi ñëpp seen xel dem ci Sëriñ Tuubaa ak mag ñi mu àndaloon. moo ne ñooñu day sanc ñu àdduna. su fekkoon da ngay misaal da nga naan ñoom bi ñu ñëw àdduna fekk nañ daanaka timis di waaj a jot ca ba jant fenke ba léegi, waaye fuñ ne mag ñi sa xel dem ci ñoom. lu ko waral mooy seen yitte ju kawe, seenu farlu, seenu góorgóorlu moo tax seeni empreinte marqué ci histoire l'islam. loolu noonu war nañ koo bàyyi xel. li tax ma wax loolu itam mooy ñun ñëpp saa yu ñu tuddee mag ñi nga dar sa gémmiñ ñooñu kenn mënta mel ni ñoom. te suñu Musaa nee na yàlla gën a baax ci démb, yàlla gën a baax ci démb la mu yoroon jox ko waa démb ñun mu ñuy xool ba ci kese, waaye yitte yi ñoo wuute. moo tax ñu war a góorgóorlu bu baax a baax ci gën a fonk suñu yitte. ñu gis ni itam ni suñ boroom li mu wax wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana, mooy boo góorgóorloo da nga occupé place ci biir société bi boo xamante ni sa góorgóorlu ak sa farlu moo la ko jox. moo tax suñ mun saa waxoon ni yoon wi yoonu itte la, du yoonu ay at, yitte rek moo fi maye dara. loolu itam bokk ci tomb yi nga xamante ni dañ ko war a bàyyi xel. maanaam
lu nu ñàkk yitte ju suufe moo nu ko xañ, waaye lu fi waay di amit te am yitte man nga caa teg sa loxo ndax dara jógu fi. mag ñi lañ amite liggéey ba lañ yóbbu, waaye jumtukaay yi ñu doon liggéey mi ngi ñu bàyyi fi. loolu dafay feeñ ci doxinu yoon wi. nga gis ni sàmm ndono lii nga xamante ni moom la fi mag ñoo ñiy fekk, boroom kër gi ci loolu yi la jeexal ak dundam muy Sëriñ Ahmad Mbacké Tindodi. ci doxin woow yi, ci logique boobu yi ci la jeexal ak dundam, te mooy nekk fa mu war a ne, di def la mu war a def. loolu nit da ko war a bàyyi xel bu baax a baax, ndax nit du xool la nit ñay def mu di ko def, nit day xool li mu war a def mu def. te loolu bokkoon na ci aw dundinam, muy nekk fa mu war a ne ba pare di def li mu war a def. mag ñi bis dañoo toog ci Cheikh Mouhamadul Fadel di waxtaan, sëñ Fallu posé leen question ci leen mbind lu koy tax a rafet, mbind luy tax mu rafet. mag ñi kenn ku ne joxe ca sa xalaat, waaye xalaat yi ñu joxe moom dëppoowut ak ni mu gisee. sëñ Fallu ni leen mbind li koy tax a rafet mooy arafo day nekk fa mu war a nekk ba pare niru li mu doon, loolooy tax mbind rafet. arafo na ne fa mu war a ne ba pare niru li mu doon. bi ko sëñ Sooy bu déggee wax ji da ko yéem. sëñ Sooy bu ni loolu day baax na ci mbind, waaye ci nit la gën, ci nit la gën. nit day nekk fa mu war a nekk ba pare niru la mu doon. loolu itam dafay feeñ, dafay fës ci dundu Sëriñ Ahmadu Mbacké. mu bokk ci itam ci liy feeñ ci dundam mooy nangu kilifteef ak nangoo toppe ak nangoo ñemee jël responsabilité. loolu itam su amut day bari luy sooxe loo xamante ni nun duñ ko bàyyi xel, te buñ demee ba ca résultat ba daf tey jeexital. daam benn xakim boo xamante ni bi mu demee ba ak dundam cate daa dénk njabootam, fekk moom ñeenti jaam la am ñetti doom yu góor. bi muy faatu mu wax doom yi ni leen bu ma faatoo na kenn ku ne am ñaari jaam, te moom ñeenti jaam la am. yàlla dogal mu faatu, léegi doom yi daje ni léegi li góor gi wax mënta ne, ñeent la fi bàyyi, ñett doom la am, te nee na ku ne am ñaar. ñu ni kon masala mi mënuñu koo tër. doom ji ci gën a tuuti ni leen mën naa koo tër. ñu ni ko déedéet, lii kenn mënu ko lijjanti. ñu leen mën naa. ñu ni ko kon affaire bàggo. mu jël ñaari jaam jox magam ñaari jaam, kon jaam yi jeex na, des na seen taawu baay. mu takk buum ci baatam, takk buum ci baatu magam, jox seen mag muy taawu kër gi ni ko noonu nooy say jaam. kër gu doxewut noonu lañ lay sàmmloo doo ko sàmm. waaw parce que faaw toppante am ci war a jiitu. loolu lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax. nu gis ni logique boobu bii sëñ Moussa mi doon sëñ Tuubaa ci logique boobu la taxaw, ndax dafay fekk ay baay yoo xam ne ñoo sëñ bi ñoo bokk sëñ Mor Anta Sali. fekk fi itam ay mag yoo xamante ni ñoo sëñ bi seeni at soriwantewut, ñu bàyyi woon lépp ñëw jaayante ak sëñ Tuubaa di wut ngërëmal yàlla. fekk fi itam ak njaboot boo xamante ni mook ñoom ñoo yam benn wàcc ci sëñ bi, mooy sëñ bi leen njaboote waaye moo leen ëpp at. ñooñu itam am njaboot. yooyu itam dafa mat a bàyyi xel, dafa mat a sóoraale bu baax a baax. loolu mooy lii ñuy def tey. Baye Ahmad Dieng ñii ñuy fàttaliku da doon kenn koo xam ne mën naa wóotu ñim bokkaloon arrivage boobu yi nekk ci biir kër gi, waaye du càggee ni moom rek lañ ci teq ni moom la ñuy waxtaan. waaye day ni boo tuddee kenn mu yóbbaale ñu ci des, ndax am na ñun tolloloo ni at ñoo xamante ni ñoo fi bokkoon ne, am na ñoo xamante ni itam moo leen ëppooni at ñu bokk fi nekk. ñenn ñi jiitu ji nañ, yàlla na suñu borom lawal yërmande ci seen kaw. ñeneen ñi ci des ñoo fi des, yàlla na suñu borom guddal seen fan te wéral seen i cër te mottali seen yéene. waaye ñi ci doon ni ndaw nag fekkuñu fi ñooñu nga xamante ni dañoo dabe si ñooñu ñoo tax waxtaan wi jóg,
ngir ñu am ci loo xamante ne ni danañ ko yalfandoo ngir mën ko mottule seeni jéego ca kanam muy royo ko ca jéego yu mag yooyee. nga gis ni damay wax ni Cheikh Mouhamadul Moustapha taxawaay bi mu taxaw gannaaw sëriñ bi ànd ko ak njaboot gi képp ku ko taxawee ci luñ la bàyyeel dana jëm kanam te coow du ji. képp ku ko taxawee moo tax waroon wax ni dundu sëriñ Moussa lañ ko waroon a yaxal képp ku wóotu nit ci barab ñu jàngal la ko ba nga mokkal ko nga door a dem te mbooloo lu ko mooy dana am lu sooxe loo xamante ni ni loo xam noo koy lijjante ndax ñooñ yi mu fi fekk mbooloo lañ moo xamante ni ni bokkuñu ay wàccuwaay te moo war a doon seen kilifa kon faaw mu am aw melokaan wo mu mel ak aw jëflantin woo xam ne dana ko jëflante ak ñoom ngir mën a yóbbu noonu li ca kanam ndax ñu am fula ngi ci biir ñu xam li ñuy wut te xam li ñuy topp xam it seen bopp ndax nag bari na ci taalibe yoo xamante ni moom jikko yi basangoog romb bu jaar lañ yor nangu nañ lal toog nangu nañ sëpp waaye ku leen taxañ ñu gis seen bopp loolu itam daf ci am muy nit ñi melokaan yi leen suñu borom binde te bokkul ku leen bëgg a yilif faaw nga xàmmee mën a ràññetle. Cheikh Mouhamadul Moustapha liñ ko doon sàmmloo jumtukaay yi mu doon jëfandikoo mooy daf leen a wax ni ñi nga xamante ni nii ñoo sëñ bi ñoo tolloo woon ci ay at ñu bàyyi seen lépp ànd ak sëñ bi muy bàyyi bokk ak moom sëñ Mor Anta Sali ak mag ñoo ñi danaa leen jox wàccuwaay bi ñuy jox waajur te noonu la jëflante ak ñoom ñi nga xamante ni nii maag ñoomu maase danaa leen def ni sa bopp seenu njaboot danaa ko def ni sa njaboot lu ñu am danaa ko bàyyee ak ñoom te ko ma ci tooñ ma jéggal loolu ku ko sàmmee luñ la bàyyee yaakaar naa coow du ca am place. nga gis ni kon wàccuwaay bi mu jox njaboot gi bokk ak Sëñ Mor Anta Sali ak mag ñi li ko firndeel mooy mboolem ñooñu ñëpp seeni taaw laxasaayu nañ topp Sëñ Moodu nangul ko loo xamante ni nii la seeni bàyyi nanguloon Sëñ Tuubaa taaw yooyu nangul nañ ko lu ko lu tax mooy wàccuwaay bi Sëñ Muusaa jox seeni bàyyi ñu fekk ko gis ko ca lañ copier. lu tax mooy Sëñ Muusaa daa wax ni nit mënoo koo cof ba mu yëg ko nga bëgg koo yilif wàccuwaay boobu bu ko joxuloon seeni bàyyi kon yi dañuy lànk duñ ko topp waaw duñ ko topp waaye wàccuwaay ba mu jox seeni bàyyi moo tax ñoom ñëpp ñu topp ndax bokk na ci ñi doon dénkaane Sidi Anta borom gaawaan a wax Sëñ Moodu Maamu ni ko man de lu ma am topp sama magama ko may yow nag sa magam nga xamu nooy def ak moom mooy demal te moom sëñ Maam Cerno loolu wax Sëñ Moodu Awa Balla mooy lu nu am rek topp suñu magana ko may yéen nag yéen a ngi noonu Moodu Mustafaa ngi noonu cër bi leen Sëñ Muusaa jox ci bopp seen bopp moo tax ñu mën a digal loolu seen njaboot bu leen sobentaloon wala mu gannaawoon leen wala nanguwoo leen a déglu dana am jafe-jafe diggam ak njaboot yi nga xamante ni nii ñoom la tollool génération te war a liggéeyandoo ak ñoom te loolu bokk na ci liy sooxeel léeg-léeg barab yi ñu bàyyeel li koy sooxeel yooyu bokk na ci léeg-léeg muy point yu sew yoo xam ne léeg-léeg dañ koy sàggane mooy ñàkk a jox orma mag ñi nga xamante ni ni dëgg leen a fekk ci biir kër loolu day am dëgg la ndaw nga am nga ñoo maaseel génération di wax ak ñoom waaye mag ñi bàyyi leen fa leen mag ma bàyyi woon di leen laaj xalaat ci looy bëgg a def ndax ñoo xamoon doxinu kër gi lu ci ëpp ñoo ko daan lijjanti looloo tax Sëñ Muusaa daan wax ni su ma duggee ci kàmb boo ko yëndoo da nga ca fekk mbooloo ndax damay diisoo ñoo ñi la daan diisoo mooy lenn lu ci nekk su ci àggee ka ci gënoon a fees dana ko woo ci rokk laaj ko mbir sàngam nuñ ci daan doxale mu ne ko nii lañ ci daan def nii lañ ci daan def nii lañ ci daan def boo ko defee moom mu dolli ca yëfi boppam te kilifa gu amut ay waxtandoo say erreur mooy ëpp say jaloore waaw kilifa gu amut waxtandoo
woo xamante ni ab conseil la bu nekk ci sa wet say erreur mooy ëpp loolu, ndax day bari loo ëppale. te sëñ Matar Diop Kump da daan wax lu am solo, da daan wax sëriñ si war nañ noo bàyyi xel, ndax noo leen gën a xam bitti bi, te lañ xam ba ne ci biir noonu am na luñ ci xam, kon war nañ noo bàyyi xel. maam ci yëfi lañ bokk, maam toppe mooy suñu wàll, waaye bëgguñu ko nu gën. yàlla moo dogal na toppe doon suñu wàll, moo tax faw ñuy bàyyi xel mag ñi nga xamante ni dañoo ne ci biir kër yi seen doole jeex fa, ndax noo leen def rek seen njaboot noonu lañ lay def, te bu boobaa ab fayantoo lay doon boo xamante ni jëmul fenn. te bari na fi mu doon ni lu découragé loo gone yi, loo xamante ni sobental gi ñuy sobental mag ñi ak jeexal gi jeexal seen doole, te mel ni wàccuwaay yi dafa des. loolu tax na gone yi fentat waneen yoon woo xamante ni pour ñu jariñoo leen dana jafe, dana difficile lool. loolu nag mooy tax ñuy fàttaliku mag ñi fi jaaroon, fañ jaaroon ak génération yiñ àndaloon ba réussir mission biñ leen joxoon ba mu agsi fii mu agsi. nga gis ni loolu firnde ja mooy sëñ Abdul Aziz Dabakh, ñëpp dégg nañ ko ci kaset mu nettali, muy bi mu fi ñëwee seet si Cheikh Mouhamadul Moustapha te doxu bokk ko fi indi. waaye gis nga sëñ Modou bam da ko yebal ci Ndodi, ndax sëñ Cheikh la maasel ci at, danañ mën a composé. waaye bi muy ñibbi dénkaan lam ko jox mooy na nga jaar Daaru Salaam ci sa baay Cheikh Anta, boo fa jógee nga jaar ci sa baay Dam Abdourahman door a continuer. mooy moom logique bi mu doon jaaree fi la ko jaarale. loolu itam taxoon na mboolem mag ñi daan ñëw ci sëñ Moussa te daan jóge ci dëkk yi ci àll bi tey romb kenn koo xamante ni ci njabootu sëñ Mor Anta Sali, soo ñëwee ci sëñ Modou lam lay jëkk a laaj mooy ana Baye Diou. su fekkee wet gi la dana la laaj maam Thierno, su fekkee wet gi la dana la laaj maam Cheikh Anta, wala suñu affaire bu dee côté Njaarim nga jóge. boo ko gëjee gis doo ko ñemee ni ko gëj naa ko, la nga ko indiloon la lay jox booy dellu ni la boo demee joxal ma ko siyaareel ma. mooy saa yu jógatee da nga fa jaar nem ko door agsi ci moom, ndax dana la ko laaj. loolu yitte la yoo xamante ni mat nay bàyyi xel bu baax a baax. nga gis ni bu fekkente ni njaboot gi nga xamante ni dafa maase ak ñoom, taxawaay bi mu leen taxaw mooy li ñu am mu bàyyi leen ko ba pare bokk ak ñoom li ko yàlla jox. bokk yi responsabilité dafa lëkkaloo ak finance. koo gis mu ñeme responsabilité ku ñeme poosam la. koo gis muy daw responsabilité ab nay la. sakkanal lam yor moo tax responsabilité yi mu war a jël du ko jël. loolu rek lay doon. responsabilité moom koo gis mu koy daw rek mooy amul njëriñ, parce que responsabilité moom koo gis mu ñeme ko mooy bu accès ci moom du dellu gannaaw. lim yor na ci xëpp ba mu jeex mu door a wuti la leen lu ko mottali, waaye du arrière. moo tax koo fi gis muy daw responsabilité poosam lay sakkanal, waaye xam na li mu war a def. li ñu war a def moom kenn ku ko umpale amul, waaye dañuy bàyyi mu jàll. daw goog yi ñuy daw responsabilité nag moo indi faay yii fi am yi am yépp, loolu moo ko indi. te xam ne ñu société bi fi mu ne bari na ay faay yoo xamante ni la ko indi mooy ñu waroon a taxaw ba pare bàyyi seeni responsabilité mosul. loolu boo gëstoo dundu sëñ Moussa da nga gis ni mboolem responsabilité yi mu waroon di jël yëpp jël na ko, ak lu ko ca mën a fekk nag, te dara fekk ko ci lu du ndam rek moo ko ci fekk, ndax yàlla dong mu taxoon mu koy def. ndax dafay fekk njaboot boo xam ne lim leen magi bëriwul, te yàlla dogal itam nag boobu moo leen ëpp doole. fekk fi njaboot boo xamante ni jógaguñ ci jóg lañ toll, mu taxawu leen bañ man dara. ñooñu itam teg nañ ko ci place boo xamante ni saa yoo ko tuddee ci seen kanam te caaxaanoo ca tudd ga seeni rankoñ dañu sotti ko, ndax fu mu leen féete. loolu itam dañ ko war a bàyyi xel ci sàmm li fi mag ñi bàyyi. ndax boo xoolee diggam ak Cheikh Mouhamadul Fadal da ngay gis ni dara doxut seen diggante. relation bu dëgër a dëgër moo dox seen diggante, relation bu am solo moo dox seen diggante. noonu itam ngay xoole diggam ak sëñ Basiiru, buñ ne magi bas rek nga xam ne sëñ Moussa la ñuy wax. loolu rapproche bu am solo la boo xamante ni ay bokk noonu lañ war a ànde. boo xoolee diggante Cheikh Mouhamadou Lamine Baara bi nga xamante ni moo bokk wenn waajur, respect bi dox seen diggante ak orma, yooyu yëpp day ay mbir yoo xamante ni buñ ko sàgganee lim ñuy jural mooy li xew ci société bi rek li ñuy jural. te loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax.
loolu itam moo taxoon ñoom ñu ñeme ko ba ñeme koo wax seen soxla te soxla suñ ko wax itam dana ci jéem, te bu ci jéemee suñu borom defal ko ci lu kawe njortam. ak lu soxla sa difficile waaw rek lay tudd, muy façon na ko, te lim leen wax dana ko def, te dana ci yëngu ba ñëpp xam ne ma nga jaar. loolu itam waaye négligence bi xew muy xeebal nit yitteem, loolu itam fu mu ne nii andi na jafe-jafe boo xamante ni, parce que koo xeebal yitteem bu soobee yàlla yitteem deetoo ko dégg. bu ko defee ak umplantante rek commencé naa xew, bu ko defee ak soriante itam commencé naa xew, ak noonoo itam dafay daal di xew, dafay daal di judd na. te bu noonoo juddoo rek fu mu ne nii yéenante jàmm moom mënatu la am, te bu yéenante jàmm amul rek fu mu ne nii kàddu yu ñaaw a ciy jóg yoo xamante ne ni kenn du ko mën a supporter, te it mënu su ko weddi ndax yiy xew loolu moo koy waral. loolu boo delluwaatee ci dundu Cheikh Mouhamadou Moustapha da nga gis ni loola moom xewul woon diggam ak ñi nga xamante ne ni moom la fi sëriñ bi bàyyi woon, moo xam ci ay taalibe la, moo xam ci njaboot la, mooy xajoo ñëpp. nga gis ni bokkoon na kon ci ay melokaanam muy xajoo njaboot gi, xajoo seeni bang-bang. ndax ku ci am yitte boo dikkee mu ànd ak yow ci yitte ja ba yitte ja, ku ci ñëw ci moom it dana la jox wàccuwaay boo xamante ni da nga yëg ni lii mu yor ndekete yow ci nga bokk, te action yi muy def moo lay xamal ni la bàyyi na la xel. te mag ñi itam danañ la bàyyee xel ci sédd ay cër yoo xamante ni la sëñ Moodu def moo tax ñu jox la wàccuwaay bopp. loolu daf caa feeñ ci lu bare bare, ndax digg ak sëñ Fallu juróom benn weer a dox seen diggante, kon ay moroom lañ, waaye musuñu koo jàpp noonu. sëñ Fallu sëñ Tuubaa la ko jàppe, sëñ Moodu sëñ Tuubaa la ko jàppe, orma jooju dox seen diggante. te ku xool nit ci sëñ Tuubaa doo ci gis benn sikk, waaye dañuy bàyyi fay sëñ Tuubaa ji waaw di xool la neen. bu ko defee nit moom erreur yi kese la, te li nga xool dong ngay gis. bu ko defee nag yooyu ay ñaaw-ñaaw liy indi yoo xamante ni nii day tax li nu ni sàmmloo rafet gi mu war a rafet ban man koo bokk du am, ak soriante mooy am. nga gis ni bu fekkee diggam ak Cheikh Mouhamadul Fadal la, sëñ Fallu fekk na ko fii ci biir kër gi Daaru Xudoos, te yitte la indi. yitte ji mooy ab néeg, ab lal, soxna, lépp sotti. te bi mu fi ñëw yor jot na, te diggante yor timis moom ku ne xam na ni lijjanti lu bari xëju fi. waaye benn sàrt la ci sëñ Moodu teg, mooy booba nangu leen ni taalibe sëñ Tuubaa la, moom lañ bokk ñoom ñëpp te mun ñu ko séddu. sëñ Fallu ni ko nangu naa ba guddi di jot fexe ma lépp sotti na. ndax loolu fi mu doon jamono maye na ko, jamono mayewu ko, te fi mu doon la mooy li gën a bari, waaye jamono mayeetu ko. te sëñ Moodu loolu lépp lijjanti na ko ci benn ci laata jant di so. sempi nañu néeg yóbbu ko sëñ Fallu samp lal bu bees bu kenn tëddagut dem na fa, ba timis commencé muur nañ soxla yóbbu fa. waaw te résultat bi mooy sëñ Abo bii fi nekk doon xalifa Cheikh Mouhamadul Fadal, waajuram mu jigéen fii la jóge, te jëf jooju yi ci moom la jaar. te ñoo nga desoon di ko sàmm, ndax keroog bi mu fi bàyyi ko rek yàggul, daaw dong la sëñ Ahmadou Mokhtar mii la sëñ Abo woo ni ko soxna sàngu noonu ñun suñ yoon nekku ci, lépp comme Daaru Xudoos. loolu mooy ab ànd, loolu mooy sëñ Saliou moom sëñ Tuubaa daa def tay di waxtaan ak sëñ Moussa ba julli timis jot, soxla sëñ Cheikh la doon waxtaan ak ba julli timis jot, kenn ci ñoom ñaar soo mbir morom bañ ñaan tàllal sëñ Saliou ñaan ñu tàmboo sëñ Cheikh Diop duggaat ci biir. sëñ Saliou jël oto bi ñëwee ba bay laa la jàpp ci jàkka ji di julli. waa jàkka ji bu jullee bay laa bu jullee timis dañ koy xaar kee ñu gis sëñ Saliou dugg ci jàkka ji ñu jóg dugg bëgg a ànd ak moom mu xamal leen ne leen timis lay julli. di jullee timis ba pare daal di leen xam ngeen sama timis ji lu tax mu guddi mooy damaa demoon tay doon waxtaan ak sëñ Cheikh ba waxtu timis jot ñemewu ma koo soññi ndax moomu mag, moom it ñemewu ma soññi ndax sëñ Tuubaa loolu waaw ñemewu ma koo soññi ndax moomu mag, moom it ñemewu ma soññi ndax sëñ Tuubaa loolu mooy moo ko mag waaye kilifaam te xam na ko te loolu la jëf loolu tey lu am ci loolu ndax askan la su nangoo liggéey. ndax nit day wax ni nit su fekkee doo ko séntu lu yàlla tere te la jëlu la ci sa alal doo wéet ak moom darub gor yàqu booy wut àndandoo àndandoo te yooyu jikko daje woon na ci moom. lu jëw
du dugg lu yoonam néew, du xàjjale ay nit. te yooyu fi mu doon ni ay erreur la yu bare bari yoo xam ne mi ngi am. da ngay gis ñaar ñu bokk ndey ak baay wala ñaar ñu bokk benn baay bokkuñu kër gu ñuy siyaar te jubóowuñ, te mosoo gis genn kilifa ci ñaari kilifa yooyu déplacé ñëw ngir defare leen, te fuñ toll naan bennoo leen ndax dañoo gëmut li ñuy wax wala message la rek bu ñuy lancé noonu. te yooyu yëpp dañ ci daan dox, su jaree dox guddi danañ jóg guddi, su jaree woote dana woote. yooyu yëpp ay responsabilité yoo xamante ne loolu moo taxoon nag ñoom seen biir ñu doonoon benn force boo xamante ni dara mënu leen a tàggale, parce que kenn ku ci nekkam mooy góor ñi di jigéen ñi, ñoom ñëpp di góor ñi di jigéen ñi taxawaay bu am solo lañ doon taxawal ci seen biir. yooyu mat naa bàyyi xel. nga gis ni kon ngir nu sàmmal mag ñi seen ndono lii ñu fi bàyyi, faw ñu xam bu baax a baax melokaanu mag ñi ak seenu dund, mooy tax ñu mën koo sàmm. mbir boo ko xamut bokk yi mënoo ko wat, faw ñu xam ko. buñ ko xamee ba pare itam faw ñu ñeme ko, ndax dafa ànd responsabilité, dafa ànd ak coono, pare ànd ak finance. da nga yàq say nelaw guddi, da nga lakk sa essence, da nga joxe sa xaalis, boole kook tuuma dana la topp. waaw yooyu yëpp da ci am, waaye da ngay assimiler say responsabilité te xam ni yàlla tax nga di ko def, te yàlla moom gëmmut ne la wut te dana fay. yooyu foofu yi rek lañ nekkoon. nga gis ni kon taxawaay yi nga xamante ni moom la ndaw yi taxaw ci biir kër gi taxawaay bu am solo la, waaye dangeen gën a feddliwaat seen laxasaay, gën a boole seen bopp, te xam ni lii ngeen yor danañ leen ko laaj kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, ndax ndénkaan la loo xam daa war a continuer, te fi mu toll nii ci seeni loxo la ko yàlla teg. kon faw ñu takkutoo doon wenn say, ànd ak ki fi nekk topp ci gannaaw, te bañ a déglu jamono moom képp ku ko déglu doo ànd ak ñi nga war a ànd. bu ko topp gënu la, loolu la jamono di wax. bu ko jox dalay nax. gaa yi ci seen bopp lañ ne, mënaluñ kenn dara. yooyu yëpp mosu fee jóg ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi baat yooyu mi ngi jib, waaye ñi koy wax amul, xam nañu waxuñu dëgg, waaye ñu ngi am résultat nag ndax ñu ngi xumb, waaye xam nañu waxuñu dëgg. waaw xam nañu waxuñu dëgg. ak cëriñ newut ci ak col, jikko la, pas-pas la, secret suñu borom la boo xam ne da koy def ci ku ko soob. Sëñ Tuubaa la suñu borom soob mu def ko ci. kon faw ñu bàyyee xel njabootu sëñ bi, faw ñu bàyyi leen xel ci waggar leen ak warmal leen te jëmmi Sëñ Tuubaa tax. loolu nun la war. faw nu rafet njort itam ci ni lu ñuy wut nun am na fi, ku ko ci amut ci yow la, ci sa wutin la, waaye mi ngi fi, jógu fi, ndax ki ko doon joxe jógu fi, muy suñu borom subhanahu wa taala mi ngi fi. inna kazalika najzil muhsinin. suñu rafetalee suñu borom nañu. nga gis ni itam ni kon laaj na bu baax a baax sopp ak wóolu ak yaakaar, mooy tax nu mën cee génn. cofeel gu dëggu nag la wax, cofeel gu dëgg boo xam ne du utilisé, ak wóolu ak yaakaar yoo xamante ni yaqin lay jóg. waaw yooyu nag boo koy xool fii jamono toll dafa mel ni ay manquement dafa am, mooy nit ñi gëm nañ yàlla waaye wóolu wuñ ko. waaw nit ñi gëm nañ yàlla waaye wóolu fi mu toll luñ seq maag yow di ca waxtaan ba nga ni ma yàllaa ci des, sama njortu ñaaw na, jàpp naa ne ay wor dugg na. waaw loolu mooy xew moom, koo ci waxal ma ni ko saa sa mbir ma fi mu toll nii moom yàllaa ci des, moom bu tëddee du nelaw. waaw ndax lan mooy xam na ni yàlla moom ngay gëm, dañ ko gëmut, mooy bàyyiwuñ ko xel ci lii xew ci suñu diggante. waaye daal nañu xam ni daal doon na lu foor lan nu bàyyi loo xam amuñu lu ko gën a rëy. ñi ko yoroon itam amuñu ñu leen gën a rëy ci suñ kanam, amuñu it ñu leen gën a jub, gën leen a teg ci yoon. te ñoom day lañ doon wut seen diggante ak seen borom am na. kon ñun ñi fi des na war a góorgóorlu, te résultat bi kat mooy fi mu doon nii bunt kër boo fi mën a dem dal ya bari ca bunt ba kañ yi boo xanteel doonu ca dara, ña ko lëggéey ci armée li tëdd, kon ñooñu am na résultat.
ndax li fi ne moom ñun ñëpp xam nañ suñu ngóor a indiwu ko suñu geew fu si mënu ko yàq waaye suñu geew fu nag du jot moo tax nu war a takk too doon wenn say gën a góorgóorlu effort yu am solo la ñuy def ci dundal ni ñoo ngi leen di ñaanal suñu borom guddal seeni fan te wéral seeni cër yàlla mottali seen yéene ci kër gi taxawaay yi yépp rafetlu nañ rawatina nag kër gii ni ngeen ci taxawaay bu am solo la ndax li suñu borom nattoo borom kër gi muy ñàkk takk ndeer bu bàyyi ko ci moom feeñu ci mooy mag ñu waroon a taxaw ñëpp kenn ku ci nekk fa nga waroon a taxaw nga kër gi gënal la sa lépp amul njaboot xiirtal leen ci biir kër gi jëmali wuñ leen faneen kër gi rek lañ leen wan ñoom it ñu nangu fee toog nangu fee def seen doole loolu itam mat naa bàyyi xel bu baax a baax tax na maam xarit ñu woofu ñëpp doon ndey ñëpp ndax kenn la àndaloon di liggéey te doom ñaar lañ ko dénk day ak bàyyi bu fekkente ni bàyyi nekkatu fa ka ca des la ñeel te taxaw na taxawaay ba sëñ Ahmad doon taxaw lam ca man en tant que jigéen nit waaye def na kemt laayal kàttanam ci lim man ci rafetal ak wóof ak yërëm ak yiir ak bu taxaw jotee mu taxaw waaw sëñ Xaadim ñoo ngi lay ñaanal suñu borom mottali sa yéene ba li mag ñi doon mébét nga def lu kawe sa njort ndax xam ne naqari woo àndal ndax li ma waxoon sànq sëñ Ahmad Tinusi rek laay wax nit bu fekkee doo ko seen ci lu yàlla tere te lëjëlu la ci sa alal te du wéet ak yow deru gor yàq booy wut àndandoo waaw ndax du sëriñ buy tege moom du sëriñ boo xam ne saa yoo ko gisee sa fit yu dem sëñ bàngoo wala sëñ bi ñëwatin déedéet ndax am na jom te nangu naa liggéey te li ko suñ borom bi wërsëgale doy loo na ko te li muy amit nangu na koo defaat ci li ngeen bokk seet kon du lum leen bàyyee ngeen yàlla ko moom mu des ci ginnaaw di leen xool déedéet mu ngi jël ay responsabilité ci li ngeen di def mu ànd ko ak yéen kon dañ doon genn njaboot boo xamante ni ci biir suñ bi rek la ñuy sox loolu rek yàlla mi tax ñu di ko def moom xam na kii tax ñu di ko def it muy sëñ Ahmadu bi itam xam na te it li wér te war mooy li mu doon moom mat na ko te it man na ko rek ci mu féeti rafet nañ jot ci moom bu baax a baax bu baax a baax sax ci ni danañ ci dajeeg lu kawe suñu njot loo xam ne xamuñu ko woon sax ba di ko fàgg waaw ndax jaaral nañ ko fañ ko war a jaarale dox na ci fa mu waroon a dox ba suñu borom ñëw ak coobareem mu delluwaat ci yéen fande su borom bu fekkoon perkal lañ ko wodde perkal bi xuus na ci biir géeju deret ba jàll te perkal bi taasul amul benn tomb bi ci nekk bu gàkk boo xam ne dañ koy joxe loolu Daaru Xudoos ñëpp mën nañ koo seere ñi bokkal sëñ Muusaa ñëpp mën nañ koo seere ñi bokkal sëñ Tuubaa ñëpp mën nañ koo seere ci doxin wu rafet woowee nag dañ ko war a jël kër gi wërta am frontière waruñoo am ay farfarlo waruñoo am kiiraay kër yëpp na doon suñ kër njaboot yëpp na doon suñu njaboot fu fi yëkkati lu baax jàppal foo fi gis lu du noonu waxal ca nga bokk ndax boo seetaanee mën naa ñëw ba ak si sa ko moo tax faaw ñu jël ay responsabilité ci xam ni genn kër la kër sëñ Muusaa rek la néeg yi mën naa sore waaye benn ëtt la kenn rek la muy sëñ Moodu genn njaboot a fi ne woon war a bokk néeg di bokk néeg dem ba mu yàgg ñu tàggali ko kenn ku ne ñu beral la ab néeg ndax jamono tëdde noonu ba mu yàgg ñu sancal leen dëkk yi di yaatu njaboot gi di law loolu rek moo indi dayoo bi moo indi waaye genn njaboot képp la nit nag bu tëddee nga di ko bës ceqi baaraam ak sànq lañ bi di ko màtt ndax sewaay bi màtt bi lay gën a yëg ci bës gi nga koy bës nan fas yéene doon ay defarkat te defar gi ñu bañ cee bañ dara buñ ci bañ ku nu xas buñ ci bañ ku nu ŋàññ buñ ci bañ su ma ko defee nii la ko gaa yi gisee nii la ko gaa yi wax yooyu yëpp dara amu ci njëriñ yow defar rek te jël yàlla mu doon sa seere wa kafa billahi shahida yàlla mooy fay te dana fay inna allaha la yudi'u ajra al muhsinina te li gën a wér te wér mooy li mu jëf rek la man amila salihan fa li nafsihi in ahsantum li anfusikum man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi bu ko defee ñu gën a soññ ñu bokkul ci daayira yi ñu adhéré wu ci daayira bi parce que daayira bi mooy mouvement bi alimenté kër di soññ nit ñi itam ñuy teg tey matal cotisation yi moo ko yor li ñu bëgg a def kenn ki ñun mënta beru def bu nu àndut dara du sotti te ànd bi ñenn ci xaw a dee rek ñenn ñooy dénk li ko nga xam ne bëgguñu dara suut waxtu wu ci nekk dañuy dem ba passé limite yi ñu waroon a yem
am ci ñoo xamante ni nit événement lañ bu événement bi jub see daal ñoo ci gën a bees lam ci ëpp ci lëcc waaye ñoo ci gën a néew njariñ defuñu ko kenn nag seen bopp dong lañ koy def loolu du jom du dara te daf cee bari ay nit yoo xam ne nit événement la moo tax ñu bëgg nu soññi njaboot gi andi leen miinal leen kër gi xamal leen liñ fi nekk ba bu ëllëgee bu nu wuutee njaboot gi mën a continuer liñ yoroon waaye su fekkente ni defuñu ko fu sunu dund yam foofu la activité bi yam ndax njaboot gi ñu ngi ci la neen surtout jamono ji tasaaroo ji la nga xam ni gone yi moom internet bi fëkk na leen ba nga xamante ni yóbbu na leen ci yeneen dimension yoo xamante ni da nga naan ñii sax est-ce que gëm nañ sëñ Tuubaa wala est-ce que danañ amal sëñ bi njariñ tuuti ci kanam ngir loolu bañ noo dal nag faw ñu canaliser njaboot gi ñam tënk leen ci wenn say wan leen am ni leen lu ko gën amul ku dëgmal sëñ Tuubaa doo gestu ndax sa gannaaw lu mel ni sëñ Tuubaa da cee néewul kon dana war a mel ni fas wuñ takkale la nekk lii yëngu ci wetam yoonam nekku ci loolu li xëy ci àdduna sun yoon néewut ci dara sëriñ bi rek te sëriñ bi moom mi ngi sun biir te du fi jóg sun te jihaat yi sit taxibaat yi sun borom moo ñoŋal ay wàllam te ay mayam day dolli lu ko waral mooy ab xayta saat yi mooy sëñ Tuubaa ngi fi du fi jóg boo ko waxee nag ñu jàpp ni waxi daanukat la waaye mi ngi fi ab xayta saat yi la wax sun borom moo fi desal sama jëm yaa ko gisul waaye am na ñoo xam ne fi mu doon nii gis sëñ Tuubaa li leen gën a yomb ci bi mu nekkee njariñ ñu di ko tëj ci bunt lu tax maalaata yi moo ko indi milliards yu bari yi ñuy laaj ci turam di ko dajale te kenn mënu ko am te moom buñ ko laajee ci turam mu yomb ba pare dem buñ koy financé amul justification amul reçu versement amul dara ku fi nekkul mënoo mi ngi fi waaye bëti xol a koy gis na bëti xol moo koy def kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax benn américain wax rek nee na Sëñ Tuubaa julli ci géej gi loolu du kiimaan ci moom moom lañ boole gaynde ga du kiimaan ci moom lii kiimaan ci moom mooy Amérique Sëñ Tuubaa mosu faa teg tànkam te moo fa ëpp kër te mosu faa teg tànkam waaw te juridiquement yoon nanguwut ku fi nekkul ñuy def kër ci turam yoon nanguwu ko ku fi nekkul te Sëñ Tuubaa li mu am lépp ci turam la ne kon mi ngi fi yaa ko gisu nanu bàyyi sëñ bi xel te di ko teewlu te may ko orma te jaare ko ci njaboot gi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu